limoŋ li muy indi bari na trop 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 trop. Limoŋ, limoŋ mu ngi mel ni batterine ci biiri nit. Ngi mel ni? Ngay naan antibiotique. Limoŋ bu njëkk ba bu la jaan matee nit sax moom lañ ci doon dagg rek laal ko nii ci yaram bi ci dagg-dagg boobu. Limoŋ lépp luy feebar ci biiri nit muy góom limoŋ moo ci gën a gaaw. Limoŋ garab la boo xamante ne ñun fii Afrique amuñu ko woon, tubaab yee ko indi. Man ki ma jàngal secret limoŋ moo ma wax loolu. Limoŋ li ci nekk kenn mënu la ko wax. Toujours dafay aar tamit te tamit limoŋ rek de. Jël ko def ko ci sa saak wala ci sa oto wala def ko ci fi nga dëkk sa dëkkuwaay. Cheytaan ni du mun dara ci foofu, du am accès foofu. Bu njëkk ba bu seen bët yi di xeseen sax limoŋ la ñuy jël rek laal ko bàyyi ko. Limoŋ bari na lépp bari na yi muy faj trop. Parce que tey jamono bi toll na foo xamante ne mooy joxe appétit. Limoŋ dafay joxe appétit. Waaw, xaw ma antimicrobien ngeen di wax de. Waaw, en français. Te encore ba léegi moom limoŋ tant que yaa ngi koy naan am na feebar bu ñuy wax comme nit ki di saw rek, saw bi di bañ a arrêté. Waaw, nit ki di saw, saw bi di bañ a arrêté. Limoŋ moo ci gën a gaaw.